أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk ñu leen di nuyu di leen ziyaara leen di balu ak leen di bal ak ñu leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal seen mbokk góor a sàmm di nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci sunu téere bii di al Asmawiyyu tey jii ci nekk sunu fukkeelu daje ak juróom ñu war a doore it ci ñaar fukkeelu xët ci téere bi ak ñaar kon tey ñu ngi ci 15e leçon waaye ñu ngi ci 22e page incha allah téere bi nag bi ñuy mujj daje ñu ngi tolloon ci fa muy lime ay ngëneel ci wàllu julli waaw ngëneeli julli nga xam ne yii ni ñu ko waxe woon boo ko defee sa biir julli mu yokk sab yoon yokk sa fay waaye boo ko bàyyee nag yàqul sa julli waaw ngëneel yooya nga xam ne dafa gën nga def ko ci julli mu limoon ko ba muy fukk waaw tuddoon na ci commencement ba ni la fukk lañu fukk yooya nag tey benn rek lañ ciy jàng waaw limoon na leen tey dafa am benn bu mu beral waxi boppam jàngale ko boobee mooy lu ñuy tudde xunóot la tudd mu door ni wal xunuutu ak xunuut maanaam da ko atfu ca lam njëkkoon a wax mooy yamu limoon ba muy lim ngëneel yi door commencé ni raf'ul yadayni inda takbiratul ihram ba ñu bari léegi nag mu jokk ca loola ni wal xunuutu ak xunuut it ci ngëneel yi la bokk kat xunuut it képp kuy julli bëgg nañ nga def ko léeg-léeg nga dégg wolof naan ku ko mokkalul léegi ku ko mokkalul am daal liñ ci xam mooy ku ko mokkalul moom doo ko mën a def te boo ko deful nag bàyyi nga benn ngëneel ci julli waaw kon képp kuy julli fexeel ban ngay xunóot mu des nag luy xunóot lan mooy xunóot nan lañ koy defe ak fuñ koy defe loolu yépp mi ngi ci bind bi mu ne waxoo moom xunóot mi ngi nii la ñuy xunóote waaw kii xunóot lii lay jàng dafay jàng ni allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nuthni alayka alkhayra kullahu nashkuruka wa la nakfuruka wa nakhna'u laka wa nakhla'u wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhaf 'adhabaka aljidda inna 'adhabaka bilkafirina mulhiqun lii mooy xunóot nii la ñuy xunóote lii mooy xunóot lii baat yi ñu tudd mooy xunóot ay baat la yoo xam ne bàkk na yàlla màggal yàlla wan ni yàlla rek moo yeyoo jaamu wan ne yàlla moo yore doole joo xam ne ku mu bëgg a duma kenn mënul dox su digganteeg moom pour mu duma ko mu ni ñu firi baat yi nee na allahumma yow buur yàlla waaw allahumma yow buur yàlla inna naka nun day nasta'inuka ñi ngi sàkku ndimbal ci yow waaw yàlla rek a mën a dimbalee bu la keneen dimbaleet ci ndimbalal yàlla la jaare dimbali la waaw moo tax ne allahumma yow buur yàlla inna naka nun nasta'inuka ñi ngi sàkku ci yow ak ndimbal te wa nastaghfiruka ñi ngi sàkkoot ci yow njéggal yàlla rek mooy jéggale ku la
man koo mën a def mu ni la jéggal naa la ci kaw njéggalug yàlla la koy teg waaw moo tax wa nastaghfiruka ñu ngi sàkku ci yow ak njéggal yàlla wa nu'minu bik yow it la ñuy gëm waaw yow rek yow yaay buur bi yeyoo jaamu yaay buur bi ñu war a gëm waaw wa nu'minu bik yow la ñuy gëm de yow yàlla te yàlla wa natawakkalu alayk ci yow la ñuy wakkiilu ci yow rek la ñuy wéeru waaw wéeru ci leneen lu dul yàlla loola daa wuurul waaw loola wuurul kon yow mi nga xam ne yaa wóor a wéeru yàlla wéeru nañ ci yow wa natawakkalu alayk ci yow la ñuy wéeru waaw yàlla wa nusni dañuy tagg alayka waral la alxayra yiw yi kullahu yépp yàlla lépp luy aw yiw yaa ko yelloo yaa ko yeyoo moomala nañ la ko wa nusni alayka alxayra kullahu yàlla nashkuruka dañu lay sant de danañ la sant ndax yi ngi ñu defal yépp amu ci lu waroon nga defal ñu ko kon loola yàlla dañ la cay sant nashkuruka yàlla dañ lay sant waaye wala nakfuruka duñ la weddi dañ lay sant te duñ la weddi dañ lay sant yàlla te duñ la weddi wa naxna'u danañu toroxlul làkka ñel la daañ toroxlu de daañ suufeelu wane sunu ñàkk lépp ci sa suuf yow borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu waaw moo tax mu ne wa naxna'u danañu toroxlu làkka ñel la te wa naxla'u danañu futteeku naxla'u muy summi mbubbum ku bokkul ci sa diine ni nga koy waxee lu bokkul ci yow ku la tegul fenn daal yàlla teguñ ko fenn mu naxla'u waaw naxla'u danañu futteeku ku la tegul fenn rek ñu summeeku ca moom waaw te wanatruku danañ bàyyi man yakfur ko képp ku la weddi yàlla ku la weddi ñu bàyyi ko waaw ku la weddi ñu bàyyi ko bu ñu mënte ñàkk jëflanteeg moom ñu jëflanteeg moom xam fa ñuy yem waaye dañ koy bàyyi de duñu lijjanti ay mbiram allahumma yow bur yàlla iyaaka yow képp yow dongu naabud la ñuy jaam yow dongu la ñuy jaamu yàlla sànq bi ñuy jàng baat yi ñuy xunóote dañ ni walaka nusalli waaye boo koy fiiri da nga naan wanu salli lakk wanu salli yàlla dinañ julli lakka ñeel la julli ñuy julli yaay borom de kenn taxu ñuy julli waaw ba tey wanas judd danañu sujjóotit lakka ñeel la bu ñu sujjóotee muy sujjóot bu mu mën a doon yee ca julli yaag naafile alxuraan sujjóoti alxuraan yaag yépp sujjóot yooya yaay borom waaw wa nasjudu lak yàlla yow rek la ñuy sujjóotal wa nasaate danañu dox ilayka jëm ci yow lépp maanaam danañ xool jëf yi nga xam ne buñ ko jëfee maanaam mu jege la waaw jege la mu tolloog sa bëgg-bëgg ñuy def loola ndax gën la jege loola mooy dox jëm ci yàlla waaw moo tax mu ne wa nasaate danañ dox ilayka jëm ci yow waaw saabiqu ila maxfiratin min rabbikum dox leen jëm sa yàlla mi ngi noonu mu ne yàlla wa naxfidu danañ fàndaañu dox bi jëm ci yow sax maanaam buñ ko mënee bañ buñ mënee bañ a soli dàll duñ soli dàll jëm ci yow loolu mooy naxfidu danañu fàndaañu jëm ci yow waaw maanaam ñépp nu ñu mën a doxe nuñ mën a def pour jege la rek daan ko def yàlla narju dañuy yaakaar rahmataka sa yërmande te wa naxaafu ñuy ragal adaabaka sa mbugal yàlla sa mbugal ragal nañ ko waaye soxla nañ lool sa yërmande waaw sa mbugal moomu nga xam ni aljidda mbugal mu tar la mbugal moo xam ni kooko laalale mu xam ni laalale nga ko dara waaw yàlla nañu yàlla musal ci mboolum yàlla ni inna adaabaka naka sa mbugal moomu daal mulhiqun aji yéege nga ko
bil kaafiriina ci yéefar yi ñi la weddi daal xaare leen ko waaye ñun yàlla rek musal ñu ca mu ngi noonu mbokk yi lii mooy xunuut baat yu xaw a du ma ni jafe waaye baat yu xaw a diis a ngi ci moo tax ku ci concentré wu te jotoo ko woon a mokkal nga bàyyi ko xel bu baax a baax dafa am baat yu niroo am baat yu duggante mu ngi noonu kon jàng nañ ko ci ay baat yi nga xam ne moom la ñu war a xunóote ki nga xam ne mooy xunóot baat yi nga xam ne moom la war a tudd baat yaat la muy firi wax nañ ko li mu daaneele nag mooy xunóot julli yi kat julli juróom lañ gan julli la ñuy xunóote ak fa ci ban bërëb lañ koy defee mu ne wal xunóotu xunóot nag moom laa yakunu du nekk moom illa fi subhi lu dul ci jullik suba kon julli juróom yi duñ ci xunóot benn waaw du tisbaar du tàkkusaan du timis du gée waaye benn julli lañ ciy xunóotal mooy jullik suba waaw mu ngi noonu moo tax mu ne wal xunóotu xunóot laa yakunu du nekk moom illa fi subhi lu dul ci jullik suba rek lañ koy jànge mu ne xaasatan moom dong nag mu jagoo ko jagoo moom suba képp lañuy xunóotal moo ko jagoo amul geneen julli gu ñuy xunóotal mu ni te ca ñaareelu rakkaa ba lañ koy defe kenn du ko def ca rakkaa bu njëkk ba kon xunóot julli suba lay am julli suba ñaare rakkaa la ca ñaareelu rakkaa ba lañ koy defe moom xunóot wa yakunu dana nekkit qabla rukuu'i jëkk rukoo yow mi taxaw jàng faatiha ak saar ca rakkaa bu njëkk ci julli suba continuer ba ca ñaareelu rakkaa ba nga jàngaat fa faatiha ak saar bu saar wi daanoo rek teg ca xunóot ba waaw moo tax mu ne yakunu dana nekkit qabla rukuu'i la jëkk muy rukoo kon bala ngaa rukoo jàngal xunóot waaye nag wér na kiy julli def xunóot gannaaw rukoo ba pare daal di xunóot waaw wér na lu mën a nekk la waaw xëy na luñ cay bañ rek mooy kii nga xam ne dafay jiite rukoo ba siggi doog a xunóot mën naa yàq mën naa jaxase julli ki nga xam ne dafa rukoo ba siggi doog a dugg si maanaam rukoo na ba siggi mu doog a ñëw dugg si julli gi waaw kookee du xam kii lim ne mooy lan dafay jàpp ni am na rakkaa boobu te fekk amul rakkaa ba waaw ndax rakkaa ci julli kan ñi ngi koy amee ci bi nga fekkee rukoo bi te kii comme imaam rukoo na ba siggi taxaw di xunóot am ku ñëw kàbbar ci gannaawam kooku xëy na jàpp ni imaam mii kat rukoogul moom kon jàpp na ni am na rakkaa bi dafay toog ba mu yàgg dafay taxaw ba mu yàgg rek imaam dem sujjóoti waaw moom bu dee ko xam la ci lay doog a xam ne imaam ndeke kon dafa rukoo woon ba siggi bay xunóot waaw bu dee ko xamul nag boo moytul mën naa sàbbaal sax imaam yaakaar ni dafa juum mi ngi noonu moo tax mu ne moom xunóot dañ koy def xabla rukuu ne njëkk rukoo mu wér gannaaw rukoo nag boo ko defee gannaaw rukoo it muy noonu waxuwa moom xunóot nag sirrun dañ koy yàllu ndànk lañ koy wax waaw ndànk lañ koy wax ci baat yu roofaloo yii de buñ ko dee yàgg biral alhamdulillah waaye nag nee na dañ koy yàllu nag ndànk lañ koy wax waaw imaam bi jiite bu koy wax kenn du ko dégg ndànk la koy wax yow kese booy julli boo ca àggee ndànk nga koy wax mu ngi noonu mbokk yi kon lii mooy xunóot bokk ci benn di ba mujj sax nag ci li ñu tuddee ngëneelu julli yi daa jàngale woon juróom-ñeent yi mu des benn mu bàyyi ko fa benn ba mu fa bàyyi woon nag mu ngi nii waaw mooy xunóot mbokk yi kon lii mooy xunóot nii lañ koy defee ci julli suba lañ koy def kon li ma daan wax laay wax rawatina bindub tay bi mooy ñi nga xam ne ñi ngi doon topp te yoroon seen téere nee na leen téere bi ñuy topp di Asmaawi yu li muy jar matul ñaari téeméer am nañu foo xam ne sax boo fa demee téeméeri dërëm nga koy jënde ñi nga xam ne yàlla dogal na seenu mën a liir ñu am téere bi kon tey moom am nañ bind boo xam ne dañoo war a topp xunóot bi
waaw jéem koo mokkal ku ci daawul julliwaale xunóot ci subaam mu commencé ko di ko jullee loolu nag li la koy may mooy nga fexe ba mokkal dars bii nga xam ne jàng nañ ko tey même boo mokkalul firi bi fexeel ba mokkal baat yi ba man koo jàng mokkal firi bi nag moom itam la ma waxoon ca ndoorte la rek képp koo xam ne da nga jóg jël ko rek ngir jàng jël téere bi ngir jàng semaine bu nekk la dars bi di jàll fexeel ba dars bi du ëpp 15 minutes 20 minutes fexeel ba bés bu nekk nga topp bind bi ba mu jeex bés bu nekk rek nga déglu ko tijji sa téere déglu ko waxuma nag kii toppaat moom bu ko dégloo daanaka baax na ci moom benn yoon waaye ki nga xam ne dafa jug pour jàng ko mbokki bés bu nekk na tijji téere bi topp bind bi ba mu jeex yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg topp foofu la ñuy teg baaraam insha allah ba ñëwaat ci kàttanu yàlla ak mbaaxam assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaitanir rajim mbokk yi kon borom asmaawi yu ma ngay jeexal ca ngëneeli julli ya mu ne wal xunuut ak xunuut moom it ngëneel la de waxuwa moom xunuut mi ngi nii danga na allahumma yow bur yàlla inna naka nun nastainuka ñu ngi sàkku ndimbal ci yow wa nastaghfiruka te di sàkkoon njëggal ci yow wa nu'minu yàlla danañ gëm bi ka ci yow wa natawakkalu danañ wakkiirlu alayka waral la maanaam ci yow wa nusni danañu taggit alayka waral la alxayra yi wii kullahu yépp nashkuruka dañ lay sant wala nakfuruka te duñu la weddi wa nax naw danañu toroxlu lakka ñel la wa nax law danañu futteeku futti mbubum ku bokkul ci sa diine wa natruku danañu bàyyi man yakfuruka képp ku la weddi allahumma yow bur yàlla iyaaka yow dong naabudu la ñuy jaamu de wa nusalli danañu julli lakka ñel la wa nasjudu danañu sujjóot tam lakka ñel la wa nasaa danañu dox ilayka jëm ci yow wa naxfidu danañu fàndaañu muy dox gu àndul ak sol dal narju yàlla danañu yaakaar rahmataka sa yërmande wa naxaafu te dañoo ragal adaabaka sa mbugal mi al jidda mi aji tar inna adaabaka naka sa mbugal mi mulxiqun aji yéegee nga ko bil kaafiriina ci yéefar yi sëñ bi ni loolu mooy xunóot kon mu ne wal xunóot nag laa yakunu du nekk illa fi subhi lu dul ci jullik suba te ca ñaareelu rakka ba lay amee de xaasatan moom dong mu jagoo ko ak jagoo moom suba wa yakunu dana nekkit xabla ruku'i la njëkk ngay rukoo waaye mu wérit boo ko defee ca gannaaw rukoo waxuwa moom xunóot sirrun dañ koy yalu ndànk lañ koy wax waaye kenn du ko wax ñu lay dégg yàlla na borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu def lañ dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu